Assalamu warahmatullah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokku jullit yi mbokki internet yëpp ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam di ñëwaat ak yéen ci seen chaîne bi nga xam ne moom la ñuy wax coranique les grands secrets nga xam ne waxtu wu nekk ñu ngi ci séddoo ak yéen ci secret alquran yi nga xam ne dana yombal dunu doomu aadama lool te yéwénal ay mbiram ci zaahir ak ci baatin. njëkk loolu ñu ngi leen di ñaanal yàlla jàmm fépp foo xam ne yéen a ngi fa di déglu vidéo yi di ko seetaan ñu ngi leen di ñaanal jàmm képp koo xam ne itam am nga jafe-jafe ba tax nga jëfandikoo secret yi ñu ngi lay ñaanal boo amee yéene bi rek pour jëfandikoo ko yàlla faj sa soxla sax njëkk ngay jëfandikoo secret. ñu leen di wax nag comme ni ñu leen koy waxee rek nekkut ne dañuy dugal ay vidéo pour nit ñi duñu oo pour ñu koy jëflante ak ñoom di ci am dara déedéet. nekkut ne itam vidéo yi ñuy dugal dañ koy dugal ngir ëpp nit ñi xam-xam déedéet waaye garab la boo xam ne yiñ fi dugal yëpp ay garab la te garab mooy liy faj aajo doomu aadama moo xam wàllu sibbiru moo xam wàllu tawat moo xam wàllu jafe-jafe su nekkee ne ñun ñu koy joore ñu ci mën di jëfandikoo di ci faj suñuy soxla di ci gis résultat du ñu yàqal dara ñu séddoo ko ak jaam ñi nga xam ne ñoom tamit danañ am jafe-jafe ak i tolof-tolof yu mel noonu. ñu leen di ñaan ne képp koo xam ne mën nga koo defaral sa bopp mën ngaa def secret yi ñu lay wax ñu ngi lay ñaan nga defaral ko sa bopp bu ñu oo sax ñooy xam ne am nga soxla boobu ndax jégluwuñ ci lenn lu dul rek jaam ñi jariñu te jaam ñi jariñu terewul ñun ñu jariñu ndax njariñal jaam ñi ak suñuy njariñ uute na lool comme que nag borom bi nga xam ne mooy borom jaam ñi moom yor na lu mën a jariñee ñëpp ñu ngi ñaan yàlla jariñu ñun ñëpp te bu kenn ajowu ci kenn. comme ni ñu leen ko waxee nag secret tay bi secret la boo xam ne bu am solo la nga xam ne pour wàllu ngóor la wàllu doole góor maanaam impuissance sexuelle nga xam ne nekk na loo xam ne lu doy waar la te lu fekkante la itam ci jamono ji ñu nekk nii waxtu wu nekk nit ñi dañuy oo di ñuy jooytu loolu di ñuy wax ne day indi ay jafe-jafe ci seen wàllu biir néegu sëy ñu leen di wax ne képp koo xam ne itam jëfandikoo nga secret bi incha allahu rabbi ci diñ ci gis résultat ci délai yu gàtt ci 5 minutes du ko weesu incha allah maanaam képp kuy souffrir wàllu impuissance sexuelle incha allah boo jëfandikoo secret bi yàlla dana la ci defal jàmm dana la ci defal tawfiix incha allah. ñu leen di wax rek nag ñi ngi am ay jaaro yoo xam ne ñu ngi koy defar muy jaaro waduur yi ñuy defar nga xam ne jaaro la yoo xam ne wax fa dëgg yàlla yu am solo la muy bàgg xaalis yi ngeen di gis xale yi di ko faral di dugal. nga xam ne waxtu nekk incha allahu boo ko takkee ci sa loxo yàlla dana la musal ci wàllu yoon wàllu accident ak wàllu jafe-jafe àddina te itam lépp lu wàcc sa loxo itam dana ko aar képp koo xam ne maanaam mi ngi lay liggéey bu dee ci yow waaye itam du demande ci moom ndax ñun moom suñuy mbir alxuraan la te alxuraan bëggul fayantoo ñu leen di wax ne itam képp koo xam ne da nga am ay jafe-jafe ay kayit yooyu lijjanti mu tëw sotti wala nga bëgg a tukki wala ngay def ay concours wala nekki examen. incha allah ñu ngi yor ay tegtal yoo xam ne buñ ko jëfandikoo jox la ko wala ñu jox la ko nga defal ko sa bopp incha allah yàlla dana la ci defal tawféex bu baax a baax képp koo xam ne itam bëgg nga ci ay leeral mën nga ñëw oo dañ la jox ay tegtal yi boo ko mënee defal sa bopp comme niñ leen ko waxee suñ jël benn wax nga defar ko sa bopp foofu ndax loolu rek lañ ci jublu képp koo xam ne itam bëgg nga ñuy fàggul la ko incha allah boo ci jokkoo ak ñun dañ la ko yombalal fexe nga jot ci ni mu gënee incha allah. ku bëgg a jokkoo ak ñun mën nga ñëwee oo ci plus 221 77 286 38 79 plus 286 38 79 plus 221 77 286 38 79 comme ni ñu leen ko waxee secret bi nag secret la boo xam ne bu am solo la boo koy def da ngay ut li nga xam ne maanaam moom mooy 7 xobi siddéem maanaam juróom-ñaari xobi siddéem j'espère que mooy jujubee ci français waaw. boo ko amee ba noppi da nga koy def ci soo mu am 2 litre wala 1 litre ak xaaj nga teg ko ci biir di fete xobi siddéem yooyu ak ndox mi mais en même temps boo koy fete itam dafa am suura boo xam ne moom ngay jàngaale bi ci njëkk mooy da ngay jàng Fatiha benn yoon xulóom bi naasi 7 fois xulóom bi naasi 7 fois xulóom bi falaq itam. moom tamit da nga koy jàng xulóom falax da nga koy jàng 7 fois moom tamit soo noppee nga jàng li nga xam ne maanaam moom mooy ayatal kursi li nga xam ne maanaam moom mooy itam 7 fois
soo defee loolu ba noppi incha allahu rabbi yi da nga koy tafli ci biir ndox mi nga def ko ci biteel di ko naan mën nga koo naan benn yoon wala mën nga dëkkee di ko naan lu toll ci ñetti fan incha allah soo ko defee incha allah da nga gis résultat bu yéeme boo xam ne ci sa wàllu doole góor incha allah dana yokk ba dana nga jaaxal. ñi ngi sant ñi ngi gërëm ñi ngi ñaan ñëpp yàlla di wax ne ngeen abonné ci suñu chaîne bi te itam di partager suñu vidéo sant nañ gërëm nañ te ñi ngi leen di ñaanal yàlla asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.